salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki daara ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. xam ngeen ne fan yi daara ji yëngu na lool yëngu-yëngu daara ji nag soo leen gisee kilifa yi toog ngeen xam ne ci yëngu-yëngu daara ji ci la ñuy wax kon ñëw bàyyi sëriñ Mouhamadul Amin Fall mu nuyoo. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Cissé ñu ngi lay delloo nuyoo nuyu itam mboolem say mutaabiu di nuyu Cheikh Makhtar Sylla président bureau régional bu Dakar di nuyu mboolem bureau waa mbokk yi nekk région Dakar yëpp ak mbokki Sénégal ak mbokki àddina bi ñuy suivre ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Mouhamadul Amin Fall gis nañ la jamono ji daara ji daa yëngu lool. waaw daara ji moom mosul yëngu mosul ñàkk yëngu daal laa bëgg wax daara ji moom yëngu la baaxee dafay nag léeg-léeg mu toll ay fataraat yoo xam ne ci la yëngu yu ëpp rawatina suñ nekkee ci àddina boo xam ne àddina bu xaccoo la ak boo xante kenn ku ne say xanaat socio-culturel moo ngay jëm a liggéeyal sa héritage social ak culturel moo ngay jëm a liggéeyal ci àddina boo xam ne yëpp a ngi boo xante foofu yëngu mënu ñàkk waaye li ci am solo mooy ñenn ñu ci nekk rek seeni xayaar ñu xam nan lañ koy défendre ci biir àddina bu yëngutu boobu nga xam ne dafay jax heure bu ne waaw. man dama gis ne yëngu-yëngu bi am dafa mel ne dafa xaw a choqué sëñ daara yi ndax gouvernement bi nga xam ne mooy gouvernement bi mujjee ñëw sëñ daara yi dina amoon ci moom yaakaar lool ban gisoon ne da doon xeexale sax sëñ daara yi ci wàllu yalwaan bi léegi nag yalwaan bi nga xam si ne wax na ne dañ ko fiy jëlee ba tàmbali ko démb maa ngi gis ay image ci waawoon léegi yëngu-yëngu yooyu sa gis-gis lan la ci. waaw li ma wax la rek c'est-à-dire yëngu-yëngu yi moom mosul ñàkk parce que déjà daara yoo xam ne Sénégal yi depuis bi ñu fi nekkee ba léegi jamono yu nekk ñu ngi yëngutu ñu ngi jàmmaarloo te jàmmaarloo yi lu am solo la ci biir doxinu daara ji ndax jàmmaarloo yi moom mooy naccloo xel yi mooy daggiwaat taxawaay yi mooy bàyyilawaat xel nit ñi seen toogaay bu ñu waree defaraat toogaay ñu defaraat toogaay bu ñu waree jëlaat ay matukaay ñu jël ko donc yëngu-yëngu yi lu am solo la ci biir doxinu mbir yi waaw donc yëngu-yëngu yi man gêné li am itam pour man du mbett ci man du mbett itam ci ñu bari donte mën naa nekk mbett ak choc ci ñenn ñi nga xam ne demee woon nañu aatifa demee indifaa au lieu ñu demee aqlaani mais bu dee da ngay analyser mbir yi bil aqlaaniyati wal waaqiya ak tajarrud am jël distance ci mbir yëpp yi xew du la bett parce que bul fàtte ne ñaari culture ñoo fi ne culture bi nga xam ne daf fay ñëw ak doole colonialiste bi indi ko fi ak héritage culturel bi nga xam ne bi ko nekk na fi juróomi téeméer at colonialiste bi doog fi bi colonialiste bi ñëwee am na diir bu yàgg boo xam ne li mu doon def yëpp mooy buux ko bunduxatal ko yu bare bari xew na ci yaakaar naa taxawaayu fédéral bi en 1885 yaakaar naa loolu umbul kenn taxawaayu tubaab yi par rapport ak suñu mag ñi nga xam ne ñooy avant troisième génération mooy ñu commencé sax Alaaji Omar ak ñi ko jiitu jaar ci Sëriñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñoom kenn ku ne xam na combat yi nga xam ne mën nañ ko ak roy laata ñu amee indépendance bi ñu amee indépendance itam tubaab yi dem jébbal lenge yi ay nit yoo xam ne ñoo leen formé naan na leen ci seen culture naan na leen ci seen i valeur naan na leen ci seen i philosophie ni ñuy gisee àddina ba ñu koy jàngate ji ci seen i xol ragal beneen système bi ñooñu la fa tubaab bàyyi ñooñu ba léegi ñoo fi ne ñoom ñooy doon lante réew mi donc li xew nii pour man lu naturel la te lu ñu waroon a séntu la ñu ci am mbett kay ñoo ma xaw a jaaxal ci waa daara ji am ci mbett ak choc ñoo ma xaw a jaaxal waaye man moom bokkuma ci ñu. mais gis nga ne ndax gis nga ne loolu ñu subb état subb ko nga yaakaar naa ndax dina ci am ndam. du sotti mosul sotti du sotti loolu moom dañ koy wax du sotti parce que fañ ñu war a jaare mbir yi dañ ko faa jaare état bu dee dafa bëgg a dugal loxoom ci biir daara ji wala dafa bu gis ne daara gi dafa am ay question sociale wala ay mazahir ay phénomènes yoo xam ne jàpp na ne société bi yooyu waratu fee ne bu mu dem di attaquer phénomènes yooyu na attaquer li cause du phénomène noonu la ñuy saafara mbir yi yolwaan waa daara gi suñu sañoon dañuy xëy toog seen doog kenn benn dong du gën daal bu defee lañ daan perte ci temps lañ daan perte ci ay effort ak yi nga xam ne moom lañuy jànkuwanteel ci biti di fàggu yeneen jikko yoo xam ne bokkul ak li sëriñ bi bëgg a def ci ñoom mais sëñ daara yi muy sañoon loolu du am waaye itam liggéey bu ñuy def it mënuñ ko bàyyi te duñ ko bàyyi itam
parce que ndono la ñii nga xam ne ñoom lañ jàmmaar loolu ñu yore ndono la ci pour ñoom luñ doon ne ci istimar maanaam ci colonialisme mais ñun li ñu yore ñun tam ndono la loo xam ne moo fi jiitu duñ ko bàyyi comme duñ ko bàyyi nag maanaam génn boobu dong yi génn benn la ci pexe yi nga xam ne maanaam moo fi sës pour ñu mën a garder héritage boobu njëkk la yoo xam ne ji ñoom dongo bi la ñuy xool mais sëñ daara bi nga xam ne moo dagg dundam bàyyi àddina di misère maanaam misère bi ñuy wax ñoom pour taalibe yi ak précarité bi nga xam ne moom la taalibe yi dund mais yëmoo ci taalibe yi rek même sëñ taalibe loolu lay dund moom njabootam ay soxna mag ñëpp da leen a xañ dund ngir mën a garder héritage boobu mais loolu njëkk la goo xam ne dañ koy joxe léegi nag bu dee ñoom yalwaan mi dong moo leen ci seen nañ ñëw ñu wax leen wan yoon la ñuy jaar pour yalwaan jóge point amul leneen loolu rek la. gis nañ ne ittihaad bi ci kilifa yi nga bokk ittihaad bi est-ce que mi ngi def ay jéego ci wàllu. bien sûr état bi li mu tollool mi ngi koy def d'ailleurs su daje bi rek wane na ko li mu tollool mi ngi koy def par rapport ak maturité am par rapport ak aussi ay moyens par rapport aussi ak niveau d'organisation bi nga xam ne fi la toll il faut ñu comprendre loo xam ne dafa ñëw pour war a sàmm benn héritage bu mel ne daara ak la mu ëmb war a sàmmaale lépp luy sookal bi nga xam ne ci la jàngaleem transformation maanaam ci wàllu connaissance ak savoir ak ay valeur dispositif bu dis boobu ki nga xam ne moo ñëw war koo taw mais kooku itam bu leen fàtte ne li mu yan dafa dis te itam dundagul ittihaad bi alors 20 ans ñaar fukki at ak juróom la amagum fukki at ak juróom dong la amagum donc ndaw la loo xam ne dafa toll ci lompoñ bu nga bëggee jàppe comme structure bu mat sëkk nag te mu juddoo ni mu juddoo ci milieu boo xam ne mënuñu seen bopp yu bëree bëri manqué leen ci ay moyens ak expérience ak savoir mais ni muy dox rek noonu la man doxee mais mi ngi dox de waaw bu yàkkamti bu yàkkamti du tax bu yàkkamtee bëgg a yokk jéego it dañuy fakka solo waaye état bi li ko war mi ngi koy def li en tout cas li mu mën li ko war mënu ko parce que amagul ay moyens amagul disposition amagul ay compétence am waaye li mu tollool mi ngi koy def li mu tollool nag du xiyaada bi rek mais qaayida bi dañu am lu ñu war a def membre de base bi nga xam ne moo nekk ci village bi gën a sori am na lu man na dugal loo xam ci poosam parce que ñoo ngi wax problème moyen parce que combat bi ñu dégmal ni combat wu moyen la avant tout dëgg la combat wu expérience la combat wu compétence la combat wu xam-xam la waaye nag xam-xam boobu ak compétence boobu expérience bi yëpp nag moyen mooy li nga xam ne moo koy gunge léegi nag comme base bi dañoo yàkkamti te ñun suñu première gàllankooru en tout cas direction fédération seen première gàllankoor pour ñu mën a réaliser li ñu bëgg a réaliser mooy problème moyen te base bi moom yàkkamti na léegi moom na def li mu tollool mooy nga dugal loxoom ci poos loolu moom laay wax foofu waaw. jërëjëf sëñ Mouhamadou Amine maa ngi feggoog ngi xam se ne moom moo jiite Dakar muy Mouhamadul Mokhtar Sylla sëñ Mokhtar suñu waxee yalwaan Dakar dafa mel ne fa la wulee ñaay te it ñu ngi tàmbalee Tivaouane Louga maa ngi dégg fan yii ñuy jooyantu Saint-Louis fan lay ci ginnaaw en tant que président bi nga xam se ne yaa jiite sëñ daara yi fii ci région Dakar bu nga déggee loolu ak météo yi nga xam ne si moo wane ci sa kanam non bu nga déggee la sa xel ci lu mu dem. asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu sëriñ Cissé ñu ngi lay nuyu ci Mak TV 66 92 waaye di nuyu suñu président Mouhamadul Amine Fall suñu mag di suñu xarit waa ñun bu ñu déggee phénomène bi tam ñun dañoo am kilifa te mooy fédération moo jiitee daara yi kon kenn ku nekk da ngaa war a déglu sa kilifa boo gisee ñun boobu léegi kenn déglu ñu àddu ci benn groupe ñun du ñu àddu lu dul ne dañoo li ñuy àddu day bàyyi ko ci ndigalul ñi féete kaw loolu moo tax kenn dégguñu ci benn groupe li ñu ñuy wax xam nañ ko mën nañ caaw waaye nag du ñu waxee noonu moo tax duñu am sañ-sañ wax tant que kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci kaw waxuñu parce que itam lu nekk buy dox day doxee ci nizam lépp lu jàdd nizam day yàqu ak lu mu baax nizam moom mooy doxal lépp nizam bi nag mooy hiérarchie bi topp ko kilifa yi joxe ndigal ñu wàcce ko ci base bi waaye ku dégg li xew ci daal dana metti boo nekkee koo xam ne ngaa fii ci alquran day xam ne mbir mi dafa am njumte kilifa gi nga xam ne moom moo santaane dogal yooyu nit ku am toom yaakaar la yaakaar si dañu gudd bala ñu am toom yaakaar ci taxaw daara ndax gis nañ ak bëgg alquranam wala dafa am loolu boo ciy dem da ngay ànd ak ñi ko xam te wax caag ñi ko xam ni Cheikh Mouhamadou la waxee sànq daara ji amul kenn ku bëgg a xëy yabal say dongo ci biti ñëpp dañoo bëgg seen dongo toog di jàng
mais léeg-léeg ad-daruraat tubiihu al-mahduuraat qaida shar'i léeg-léeg ñu may la loo xam ne li tax ñu may la ko mooy daganul de dañ la ko may parce que amu ko pexe waa ji dox ci àll ba yàgg mu xiif nar a faatu te yàlla bakkan la ko gënal diine yàlla ne ko lekkal médd taxul médd dagal lekk bi lekk médd du ragalal médd mais dañ koy jox lu mu jàpp ba mën a jàll ak bakkan parce que yàlla bakkan la gën ñor diine fi ne ndongo bi lekk moo gën a ñor yàlla ndongo bi jàng te jox mu dama jàng ndax alquran dañ ko war a jàng alquran jàng ko farataal buñ jàppee jàng alquran ab soxla boo xam ne bu la neexee jàng ko non léeg-léeg dañ ko wax alquran dañ ko war a jàng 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 ak lu mu laaj day nekk forme de résistance boo xale yi def àndoo sëriñ daara mooy yebal xale bi mu dem wuti lu mu lekk pour ñëw jàng mais fexe la solution la léegi solution la nag boo xam ne doy ki ñëw nag ne solution bi baaxul na indi beneen solution bu gën parce que boo nga attaqué phénomène bi wala nga attaqué kii bi da ngay attaqué da ngay jëm a xool cause bi li waral xale bi génn yalwaat lan la ay waajuram bëgg nañu jàng alxuraan amuñu ki koy jàngal mën na ko jàngal mais mënu ko yor xale bi ne naa dañ sama tante ye sama yaay ci koñ bi ñu jox ma lu ma añee ak lu ma ndékki mais loolu ku ko bëgg jël ngay fexe ba am lu mu ndékki lu mu añee rek boo ko amee rek mu jeex ma loolu laa jàpp naa ne defin bi la ñuy wax waaye ñun ñëpp a bëgg xale yi kenn bëgg a génn yalwaan ñun ñëpp a bëgg mu jóge fi waaye dafa aw yoon ñu ko war a jaare mais yoon wii mu mënu ko fa jëlee moom yoon wii tàmbali nii mënu fa jëlee waaw ndax dëkkewut ci ñoom am ñu ko njëkk a def mais réussir nañ ko ba ca tubaab yi ba léegi nag ku songee noonu daara doo dem daara boo ñëw da ngay wax nit ñi ñu ànd ak yow ci compétition wax la seen i xalaat ndax ñun am nañ xam-xamu lu ko fi jëlee mën noon benn amul xam-xam am na fi xam-xamu léegi li mën na fa jëlee yalwaan mais mooy yi koy def nag état ko am wax ko état bu bëggee nag def ko dañuy fekk ñi am xam-xam bi ci daara maîtriser terrain bi mu ànd ak ñoom woon ko yoon yi muy jaar mu jëlee ko fi ci bu yomb mais nit ñi day sonn metti jafe-jafe am ñu bañ ko nit ñi am fu ko féetale te du tax mu jóge fi man loolu ma soo gis jërëjëf loolu ma soo gis sëñ Mokhtar du ma la bàyyi mukk ca dellusiwuma ak yow ci téere suñu borom bi nga xam ne moom moo tax ñu daje fii te ku jóg rek attaqué ko fan yii gis nañ nit ku tekkiwul dara di attaqué téere bi di wax sa ba tudd aw daal lu mu wax du ma si ñëw ma caa jaaral sa gis-gis ci ku jóg rek attaqué daara ku jóg rek attaqué téere bi sa gis-gis ci loolu lan la. waaw xam nga il faut ñu dellu ci alquran ida raayta alladina yaxuduuna fi ayatina fa arid anhum xatta yaxudu fi xadisin gayri loolu wax maanaam alquran xam na ne du ñàkk jamono bu ne ñu attaqué alquran xam na loolu xam ne du ñàkk ñu ko attaqué parce que arrangé wu leen mais attaqué alquran nag bu mu tax jullit bi xuloo na défendre gi nag mooy jëmmal alquran ci jikko yeeg jëf yi kooku di wax noonu man damaa jàpp ne wér man laa jëkk jàpp ba pare non loolu du ci dara waaw nga déglu nit mën naa am taalibe fekk wérut ay taalibe wéruñu du ci dara daf dana am jawaab wérut ay taalibe wéruñu loolu laa ngi jëkk gëm beneen bi mooy wax na cee taxaw mais ñi ci war a taxaw jàpp naa ne xaw naa tiim fédération tuuti jàpp naa ne kilifa diine ci boppam ak kër gi muy tuddoo ne fa la bokk ñoo ci war a jëkk taxaw kilifa ga mooy war a taxaw lii bu ma ko déggati su fekkee amul bu ko waxee ko def mu wax ko état ni leen kii li ñu wax na ko arrêté état mu am na doole noppiloo ku ne am ku muta noppiloo ñu noppiloo parce que ñàkk noppi gi mën naa jur problème ci dëkk bi te am na ñoo xam ne mën ñoo supporté di dégg loolu ci alquran te mën naa jur lu gën a garaaw moo tax jàpp naa ne li jaadu fi ne ni mooy bàyyi nag awalan fa mu bokk fa muy tuddoo ñooñu ñoo war jëkk jóg waxtaan ak moom tere ko la ñuy wax jubbanti ko buñ ko mënee buñ ko mënul ñoom ñoo war a contact état mais pas beneen structure bu di ko song da nga ci jëlee leneen mooy am na boo xam ne day taxaw fee ni da nga attaqué kër gi mu bokk nga attaqué du jàpp ne waa ji ngay waxal day jàpp ne kër gi la soof te demul noonu Sénégal dafa xaw noonu man damaa jàpp ne jamono bii nii kilifa fa mu bokk kuy wax da nga war a ànd dem seeti kilifa nga bokk wax ko li waa ji wax ba xam muy wax ñu ko waxee waxu ci dara nag ñooñu am nañ droit jàll di état kii wax waxal ci ndax li mu def nii mën naa indi jéyee te état bëggul lu indi jéyee ci réew yaa ndax ñëpp ak njabootam fi ne nii état bi képp ku baax ak ku bon ak ku jub ak ku dëng yëpp mooy leen njaboot te moo ragal ñëpp ba kenn du gaañ kenn loolu moom responsabilité bi léegi nag pour mu def ko yow ko bëgg da ngay jaar ci aw yoon bu jaar ci aw yoon état def loolu mën naa sax man yow sax yow koy jëm attaque sax mën ngaa dem ba yow nga am ci jafe-jafe moo tax maa jàpp ne yoon wi ñu war a jaar dénoncé ko ba jullit ñëpp xam ne day fen du dëgg li mu wax du dëgg te kéefër la loolu ci côté bu jël charia loolu kéefër la léegi nag dénoncé ko ba ñëpp xam ne li mu wax noonu amul te dem ak ak ndëngital ak réerté la ba du influencé keneen jaadu na waaye amaa dox ci pour mu deñ moom ñaar dong la mën a nekk kilifa gëm bokk fa muy bokk tuddoo la sax laa wax dama ne fa mu bokk dama ne fa muy tuddoo ñu wax ak kilifa gëm wax ak moom bu loo sottiwut ñu wax ak
état nag moo justice ñu ne ko te nga siggi bu ñu ko wax dana noppi. jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine duma tàggoog yow ca amul lu ma la laaj te mooy dama gis ne état bi mujjee ñëw nii dafa am benn kuréel gu tudd madame ci ay sëñ daara rek nekk fa léegi nga yaakaar ne loolu ci gis-gis dafa mel ne da ngeen a mujj bu bees te mujj boobu état moom lay waxal yéen est-ce que du dem ba état honoré leen. bon c'est loolu mënul nekk parce que MODAP kenn ku ne xam ne d'ailleurs tur yi rek moo lay won lan la MODAP du ab association boo xam ne li ko tax a jóg mooy sàmm profession su ma waxee profession bi mooy secteur u daara ci ñi koy jàngaleeg dong yaag la ñuy def ak seen i alaqaat ak seen cër ci réew meeg seen loolu mooy mouvement professionnel mouvement boo xam ne dafa am benn secteur bu muy sàmm te MODAP création am ak ni muy doxee jëmul foofu li ko tax a jóg mooy jàppale ab parti politique mouvement de soutien la ci ab parti politique donc mu daal lu muy def ñu de ça n'a rien à voir même bu dee ñoom dañoo recruter ci biir daara ji ñoo xam ne ay militants la ñu doon ñooñu ay militants la ñu pour parti boobu mais nekk ay militants pour daara ji loolu il faut faire ngeen def séparation boobu su ngeen ko deful ci njuumte ngeen dëkk moo tax kenn sàkkul ci moom mu taxaw daara yi kenn sàkkul ci moom mu défendre daara alxuraan Sénégal parce que warlu woon na loolu lay def li mu warlu woon mooy ànd ak parti bi nga xam ne moom la tànn accompagner comme arrivé au pouvoir bu ko defee yi ci aju nañ ci wàllu ay avantages yooyu ñoom ñoo xam loolu mooy affaire loolu moo ci ne bon dama bëggoon ñëw ci problème mu maanaam yelwaan maanaam ñun Italie suñu yoon newul ci yelwaanum yeneen catégorie sociale yi yu dul dongo yi parce que réew mi aussi bu ñu waxee yelwaan xel yëpp dañ ko lu ñu cultiver la ba xam ne bu ñu nee yelwaanum dongo yelwaanum gone yi wala nekk gone yi ci mbedd mi rek ñëpp taalibe la ñuy xalaat te loolu c'est faux parce que mbedd mi ku nekk fi parce que li causé yelwaan mooy xirmaan waaw xirmaan mooy nit ku ñu xañ ay besoins fondamentaux la may ay essentiels loolu ci àddina bi yëpp la parce que àddina bi richesse yi ñu ngi ko séddalee amul maandu muy réew yi gën a riche soo fa demee seeni mbedd da nga fa gis ay sans-abri ñu tudd ay sans-abri ñoo xam ne ci mbedd mi la ñuy dëkk di dund ci yàlla France ak États-Unis ak fépp boo demee fekk ko donc yelwaan doomu aadama yu ñu xañ absatu shay'in min absatu xuquqihi al asasiya nga xam ne daanaka yóbbu nañ ko ilaa xaafatil mawti juu'an amul benn solution ci kanam lu dul bundu xataal ñi nga xam ne ñoo ko puus ci loolu mu laaj loolu dafa am ci mbedd ci réew yëpp noonu la amee Sénégal aussi bu ko defee gone yi nekk ci mbedd mi bari nañu lool te ay asnaaf lañ loolu dañu war a def typologie bi dañu war a typologie bi gone yi nekk ci mbedd mi dafiy yendoo ko fanaan ak ñi nga xam ne dañ koy fréquenté li fatarati mu ayyana ñooñu yan sinf la ak fu ñuy jógee yooyu yëpp ab liggéey la boo xam ne defaguñ ko pourquoi ñu bëgg a def amalgame rek ne daal kooku nag aussi beneen tooñ la boo xam ne ñun war nañ ci def ab liggéey pour def tasnif bi ñi nga xam ne ñoo jógee ci kër yi ci ay famille pauvre ak ñi nga xam ne dañuy jógee ci yeneen réew ak ñi nga xam ne ay dañoo am conflit ak seen i famille nekk ci mbedd yooyu yëpp ñu ci biir ak taalibe yi nga xam ne dañuy fréquenté mbedd mi li fatratin mu ayyan ak yeneen catégorie sociale yoo xam ne dañuy jógee ci yeneen réew yoo xam ne ñàkk moo leen fa jëlee ñu ànd ak ay njaboot ak seen i bokk ñi nekk ay gone ñi nekk ay waxambaane ñu ànd ak ñoom émigré ñëw Sénégal di dund ci yelwaan yëpp ñu ci biir donc ñun yooyu yëpp suñu yoon ñëw ci ñoom ñu suñu yoon nekk mooy gone yi nga xam ne dañoo nekk ci ay yenn daara yi nga xam ne dafa am liggéey bu ñuy def te li réew mi war a warlu ci ñoom warlu ko yelwaan bokk solution yi nga xam ne moo fi téye système boobu kooku dañ koy défendre bec et ongle dañ koy défendre lu mu laaj dañ koy def te képp koo xam ne ki ak ku mënti doon koo xam ne ki bëgg naa yëkkati loo xam ne yóotu loolu dañ dagg loxo loolu moom dañ ko xam ak fu mu mën a jóg noonu lañ fi nekkee woon depuis avec mboolem régime yi fi jaaroon yelwaan bu leen fàtte ne 1972 le Senghor président Senghor njëkk a tëral lañ ko tere woon maanaam loi bi nga xam ne moo tere yelwaan 1972 la 1975 di réactivé ko gën koo wodd mais est-ce que mas nañ ko mën a doxal Senghor jaar na fi jàll mosu ko mën a doxal Abdou Diouf jéem na ba sonn mënu ko Macky Sall jaar na fi ba sonn mënu ko ñii itam bu ñu ñëwee seen première jéego ñu bëgg a song yelwaan song nañu mbër nañ dellu gannaaw te dellusiwaat ci waa daal bu dee yelwaanum dongo yi moo leen seeni ñoom bu dee yelwaan d'une manière globale kooku seen droit la mais li nga xam ne moo ci ay ci ñun di nangu ko laal te waxtaanoo ak ñun suñu yónnewul ci gone fàqmaan yi nekk ci mbedd suñu yónnewul ci ñi jóge ci yeneen réew du fi ne suñu yónnewul ci ñi jóge ci ay famille pauvre suñu yónnewul ci ñooñu géré wuñ leen
mais ñi ñuy gérer mooy ñuy jóge ci daara yi di dem di pratiquer yalwaan parce que ñoom hum mutarruun situation moo leen poussé ci loolu xirmaan wa fi amwalikum xaqun lissaa'ili wal mahrum kon xirmaan mooy indi soal boo xam ne ko yaxal ak yeneen ay yu dul jeex donc loolu la ci bëggoon débat ci wàllu yalwaan mi ñun daal ñoo ngi wax ne muy ni ñu ko waxoon autorité yi jàll autorité yi ñu ngi leen koy wax ñun ñu ngi réitéré ne ittihaad bi du militant benn parti du aussi adversaire benn parti ñun defuñ politique kuy def ñun membre ittihaad buy def politique yaa ko def en tant que individu mais ittihaad bi en tant que structure boo xam ne dafa ñëw pour alors piloter secteur bi défendre ay intérêt bi ñun faru ñëw benn parti faru ñëw benn régime am nañu daal ay sawaabit yoo xam ne moom la ñuy défendre képp koo xam ne ki bëgg na indi ay solution sawaabit yooyu bu ñëw dañuy waxtaan moom te dañ ko woon yoon waaye képp koo xam ne bëgg nañoo far nañu benn doole dañuy jàkkaarloo ak ku mën loolu aussi bëggoon naa ko réitérer ci sa fin wu waxtaan. jërëjëf loolu am na solo mais ñun luñ jaaxal mooy seen président bi wan duñ ko gisatul fenn noonu lañ laaj rek duñ ko gisatul maanaam dafa feebar wala. jërëjëf léegi. d'accord léegi beneen bi topp mooy ñoo gisee sëñ daara yi nga xam si ne dañoo contre yalwaan taxaw di défendre état na li mu war a def da koo war a def parce que yalwaan dafay war a jóg en tant que sëñ daara. benn laaj mooy yalwaan moom la ñu contre ñoom lan lañ ko remplacer nañ wax ñoom luy seen proposition pour mu remplacer yalwaan moom rek c'est tout même bu dee ci ñun lañ bokk xam nañ ne am na ay nit ñoo xam ne par exemple dañuy juum mën naa am ñu nekk njuumte wala ñu def fausse appréciation fausse appréciation nit ñi dañ koy def parfois c'est une fausse appréciation ñooñu ñoo état bi ñoo bokk taxawaay mooy ñëw nañ attaqué phénomène bi conséquences yi saa ñu dellu ci cause yi ñoom nañ ñu wax lan la ñuy proposé te ba diil ci loo xam ne dana fi sauver dana fi téye alquran ba nga xam ne kenn ku nekk alquran kenn du ko maanaam duñ ko xañ benn waajur duñ ko xañ doomu benn waajur ngir ñàkk moyen waajur woowu wala ñàkk wala irresponsabilité même waajur wu irresponsable nga xam ne mën na sax mais dafa irresponsable sax ñun danañ tëral li moo xam ne dana permettre doomu bu jàngal xam ko nañu indil ay bagaay assise nationale bi loo ci gis. waaw assise moom ñu ngi koy wax ñu ngi koy séntu bon ñu ngi koy séntu am na ay activités yu ñu ci jot a participer donte liñ ci gisagum aussi am na ci ay nuances de toute façon comme waxtaan lañ ubbi waxtaan wi ñu ngi koy xaar xam naa li ñu ci xaw a jaaxal te ci am ci tuuti ay maxaawif aussi mooy ne mbooleem étape yi nga xam ne ci lañ war a dérouler assises yi muy au niveau départemental muy au niveau régional muy au niveau national waa daara ji dañ faa nekk minorité waaw dañ faa nekk minorité lool ñu boole leen nag yeneen i mbooloo yoo xam ne yi ñu ci ëpp ay wujji daara gi lañu woon soit même ay adversaire daara gi lañu woon te ñooñu foofu fuuf li ñu ragal mooy ñu dem ci assises yi ñu fardu ñu am lu wax par rapport ak utiliser seen supériorité numérique ba ñu imposer benn point de vue te loolu suñ ko defee assise day échec parce que la fay génne kenn du ko nangu donc loolu moo xaw na ma fi jaaxal lool parce que bu dee niveau départemental ONG service étatique yi ñoo fa fees dell waa daara yi structure bu dee fédération fenn fu nekk kenn nit lañ ko fa may bu dee niveau départemental kenn lañ ko fa woo kenn la fa am bu dee niveau régional kenn la fay am bu dee niveau national kenn la fay am loolu du wax sax loolu c'est une sorte de alors bëgg ñoo fard amru waax loolu nag aussi daf ñuy delluwaat à la case de départ te déjà def nañ ci ay effort yu rëy état bi tam annoncé na ko ci façon boo xam ne dekkaloon na yaakaar mais mise en œuvre bi daal am nañ ci xel mu tey fi yàq. sëñ Mokhtar sa kàddu yu mujj lan ngay ñaax sëñ daara yi nga xam si ne seeni xale def nañ ci mbedd mi. waaw li ma wax sànq rek am xale ne ci mbedd moom ñàkk pexe ko war a waral kon bépp sëñ daara bu am pexe ci say xale ba ngay génn pexe ma def ko ki amul pexe itam maanaam mu xam ne daa war am pexe wut ko waaye nag am na ko amul pexe te xale yi war ñoo jàng loolu tam ñu ci bàyyi ci xel daanaka léegi responsable bi daanaka delluwul rek li Cheikh Mamadou Amine li wax sànq te mooy ñi ci mbedd mi ñëpp duñu waa daara wax dëgg yàlla te am na tam ñoo xam ne nañuy doxee boo gis xam ne ñu doxal waaye kenn day jàng moom nga xam ne moom lu ko tax yalwaan benn képp la pour mën a jàng képp pour am dëgg la ba jàng képp ko tax yalwaan kooku solutionné ko mooy fexe ba loolu mu bëgg loolu mu war a am pour mu la jàng mu am ko gasi amul la bu defee bu dee sëriñ daara seen bopp moom ñu ànd ak dal rek ànd ak dal
ndax seen daara bu nekk bokk nga ci mbooloo moo xam ne am na équipe bi ci nekk nga dal te bañ a doxee lu ma suñu lépp di wax aatee fa waaye ba na fëkk mbir mi nga bëgg ko def bañ ca song seen daara wattandiku lii jur seen diggante ñoom ay divergence ay wuute parce que ñoo bokk benn objectif sëriñ daara bi na ci daara yelwaan bi na ci daara bay dunde bi na ci daara internat ñëpp benn objectif lañu am te mooy téere yàlla bi sax ci dënn xale yi léegi nag ñoom ñooñu bu ñu am benn tànn sa diggante bu ñu am benn coowoo dañu am tafaahum bu kenn attaqué sa borom même bu ñu amaan di waxtaan tam waxtaan du nekk waxtaan rafet nañ waxtaan ci xam-xam waxtaan ci ku mën a convaincre sa borom convaincre ko waaye bu mu nekk song ak xuloo loolu day yàq te loolu day néewal doole wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum alquran bu leen xëccoo bu ngeen xëccoo da ngeen di yoon ñax seen doole dem bu seen doole demee kenn jàkkaarloo mën na leen loolu dafa mat a bàyyi. jërëjëf Mouhamadou Amine sa kàddu yu mujj lan ngay ñaax état ci décision bi mu jël. non bon ala kulli xaal maa ngi yëkkati maa ngi lancé un appel solennel fraternel en direction des autorités de notre pays, en l'occurrence monsieur le président de la République et monsieur le premier ministre, surtout monsieur le président de la République parce que moom la ñu dénk réew mi alors ñu def ndànk baax ci élan bi ñu jël xam ne seen njaboot la daara gi seen njaboot la te daara ji defoon nañ leen ay kilifa parce que daara ji mën naa wax ne li ëpp ci waa daara ji maanaam dañoo adhéré woon lool ci dynamique bi nga xam ne ñoom ci la ñu nekkoon bi ñuy laaj réew mi waaw massivement la leen waa daara ji ba tey ngir amoon ci ñoom yaakaar ci discours yi nga xam ne ñoom lañ doon tenir même bi ñuy abordé daara ji sax daan nañ ko abordé ci benn langage boo xam ne vraiment rassuré woon nañu kon nag bu ñu demee ba yàlla def ñu jot liñ bëggoon te waa daara ji bokk ñi leen fa yóbbu seen première acte bu jëm ci daara ji bindoo ni mu bindoo vraiment loolu lu daw yaram la te lu metti la te lu tas yaakaar la aussi donc maa ngi leen di conseiller lii yëkkati nañ ko teg suuf nañ ko teg suuf te jaaree ko ci buntu bi wax naa léegi ne fédération bi te su ma waxee fédération bi moom moo jaboote daara alquraan Sénégal yi loolu moom mooy li nga xam ne moo am te ñoom xam nañu ko fédération bi moo jaboote daara alquraan Sénégal yi même ku bokkul ci moom dem beru fédération moo lay jaboote parce que moom moo assumer responsabilité de défendre say intérêt défendre sa existence te loolu lay doxal kon ci turu fédération bi ñu ngi ñaan monsieur le président de la république mu joxe ndigal lii ñu tegaat ko suuf ba waxtaan parce que ñu ko fi jiitu jéemoon nañ ko sotti te dafa mujj na lay indil loo xam ne mujj nañ ko rëcc te loolu yéenewuñ ko daara ji nekkuñu ay bandi nekkuñu ay délinquant nekkuñu ay malfaiteur réew mi dañoo amal njukkal parce que daara ji dafa am lu mu liggéey réew mi loo xam ne ba léegi Sénégal delloo njukkal mooy héritage bi nga xam ne héritage millénaire la boo xam ne ni ngi ko sauvegarder téye ko daara ji qualité yi mu génnee Sénégal amul ay qualité yu mel noonu moom benn structure bu ko mën a créer ci domaine yëpp nag sur le plan social sur le plan scientifique sur le plan religieux sur le plan économique sur le plan diplomatique même diplomatie religieuse Sénégal da koy joué donc daara ji maanaam li mu jëriñ Sénégal mérité wu ñu koy taxaw maa ngi leen ñaan daal ñu delluwaat gannaaw bu baax nafaraat affaire yi te demee ci xel ak aqlaaniya ak aussi concertation avant tout waaw loolu daal maa ngi leen koy dénk solennellement parce que bëgguma confrontation am parce que confrontation bu amee du seen intérêt du suñu intérêt te ñoom lay gën a ñàkk a nekk seen intérêt parce que les hommes passent les institutions demeurent état bi muy fi mais bu ñu fàtte ne ab régime lañ régime bi day jeex benn régime yi kon lépp loo xam ne mooy tax seen régime yàqu wala mu am wala mu xajam wala ñu jàppalante koo xam ne kii bu xolam tàngee bu waxee asamaan dana ko wuyu foofu bëgguma ñu egg fa maa ngi leen conseil bu baax asalaamaaleykum. jërëjëf lii la leen man Mbaxul Haqqu TV indi ca mooy Mak TV 66 92